gërëm ñëpp. mu ngi sant ñëpp. guddik sikkar la lu bëggoon. am nañu ci dara lu bon bon. waaye waxtaane tabax si daal naa am ay sallallahu alayhi wa sallam ci wetu jaam doon jaam borom jaatu woon ndax gudd la waaye ñu daw nañ ci gëstu bu tolloo aay bi rek incha allah beneen jamono moom tamit wala keneen mu taw ndax bu toll woon nag mu ne walam yakun lahu shay'un min al-ham ghayra zikri rabbi amul woon bépp addina Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam toujours tudde borom ban ko waxee itam ci lañ jëriñ leen bànn ko ba gis loolu rek ci la saxoon waaye bu leen fàtte ni lépp lu mu nekkee daf ñu koy digal bu nu ko digalee itam moo ñu tey raw Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Ablaye waxal ko Seydina waxal ko sang bi. Seydina amana li Seydina amana al-Mahdiyo. yàlla na demee noonu mu yéeme mandargam nag mu ci kay li am solo mooy yàlla na ko yàlla na def ñun amiin yàlla na jàppale. parce que bay lay sama. Seydina Limaamu amuloon benn ci alayhi salaatu wasalaam lu dul tudde boroomam mu ne ak julli kon ñun itam waruñu sàggane julli téem sikkar julli looloo tax ñaar yi dañu fekk sante ci moom buy julli mu ngi sikkar balaa sikkar julli bu jullee sikkar moo escorté julli julli gaa ngi ci digg bi sikkar pare ka kanam sikkar pare ka ginnaaw julli gi mooy noonu am nañu ci yaakaar lool mu ne sikkar julli mu ne wa ixtaa il maal ak joxe alal nga de soxlawul alal doy waar la woon waaye laa gis bëggul alal du ko téye nag dinañu si kat moo tax biñ gëree waaye mu du téye alal wa itaami taam joxe ñam léeg mu ne wa ihaanati muminin ak dimbali jullit ñi tey ngay gis nit feebar ak dëkkandoo ordonnance boo xam ne matul 20 000 nangu ko kaa jëndal bak ndogal am ci loolu aram na wala di gëttal xam saa yooyu yëgee ne sa dëkkandoo wala ku la jege lool feebar na de ko nemmeeku ci yooyu waaye Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam nee ne dimbali jullit bu ixlaatatil fuqaraa kal ajaayib ak xettali xam nga ku ñuy xettali booba daanaka mbiram xat na mu ne di xettali way néew ci doole yi ak ñi nga xam ne mënatuñ ñi rek màgge wala feebar bu taxoog ñoom ba mënatuñ ñu lot ak ñi nga xam ne ñooy miskin yi yoruñu dara ak ñu mel ni ñoom mu ne sawaun ala dalik wa fi dalika al ahibba nee ne wal bughaba wal xussat dégg nga liñ doon wax yamale na se rek soppe ya ak bañ ya ak ña nga xam ne bëgguñu ko dañ ko mere te Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ku ko mere ki yàlla nga ko mere ku ko mere yaa ko tooñ ku ko mere rek yaa ko tooñ te ku ko mere jàppe naa ne baaxoo man de jàpp naa ne baaxoo te loolu nit ku baax ku la mere baaxoo looloo am waxal ca kaw. looloo am Seydina Limaamu du ku ñuy mere mukk waaye boroomam merew ko boroomam ku ko bëgg la ku ko sagal la wax lu mel ni lim wax te du yow wallahi doo ci génne noonu day xoolal génniw nu rafet buñ ci génne dem ba tànk benn baa ngi àllaaxira mu
naa koy am looy jëf moom tiitul yëngul na te foofu ku ma xool sa toll di mooy yàlla doon ta firaw na boo tolloo foofu sa ruu di yëg di gis lu garaaw nga commencé di rëcc di tiit di commencé dellu ginnaaw yàlla ne leen ndax léegi waxtu wa passé du ma la nangul dellu ginnaaw heure bi waaye Seydina Limaamu bu gënee jege àllaaxira te ñu feddali li mu doon wax ànd ak loolu yàlla di ko sagal ba tey bii moo tax nit ku baax du ko bañ ku bañ libaas bañ nga ku la bay bay bu baax góor boobu di leen ko màggal du mën a wax salaatu jege na waaye ma àggali rii rek ñu tëje ko ma ne ku bañ libaas bañ nga kula gën bàyyi maa li bay jeexal na téere ku ka mën a bañ rek mooy gën a tëw la yow sax ndax ku koy bañ sore ngaa moom lool sax ngir sore ba gën a te xajafe lu gën a doy waar ca taalu gën kay la ñuy wax waaye moom xam nga ëppante na ak di gën a tegi daal du dem booba sax du gën a tegi dëgg yàlla kon nee na Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam tab ga dafa ja yamale woon soppe ya ak ña nga xamee ne ñoo ko bañ ak ña ko iññaane koo gaa gën a garaaw le moom iññaane bàyyi laay alayhi salaatu wa salaam loolu kenn mënu kaan waaw mu ne nag dina ko xam ci moom ba noppi di ko defal moo tax ci loolu dugal na ci ñu bari si diineem husnul muamala jëflante gu rafet nee ne wa kaana yu'ti kulla ma wasala ilaa yadi lépp lu egsi si loxoom rek da koy joxe mu ne ba ay mbokkam ne ko yow xanaa doo denc dara doo fi bàyyi dara te yow boroom ak njaboot nga mun leen man du ma denc dara lu may war dinaa ko joxe ndax xam naa ne dinaa génn àddina dinaa faat te bu ma faatoo sama alal du ma fekk maanaam alali àddina yi àggul àllaaxira mosu leen a gis ku ñuy suulaale kay million suuf see kay lekk rek bu ko lekkul woon it àllaaxira yi million àgg fa yàlla moom nee na yooyu du jariñ wa maa laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim dañuy fayante ay àq ñu koy tibbe ci suñuy yiw ak suñuy bàkkaar xaalis bu ñuy fayante amul Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam nee ne du dem àllaaxira dama siy jaamu yàlla lépp bàyyi leen fii sama njaboot ma bàyyi leen fi yàlla waaye ba mu bàyyi yàlla ak njaboot bi ba léegi njaboot bi toog wala déet déedéet njaboot ga toog te dénk na leen yàlla li mu amoon joxe na ka yàlla uutu ka ci njabootam yàlla uutu ka ci ak njabootam kon njabootam it moo gën a yaatu njaboot gi mu jur kese waaye di yóbbaale taalu bi si njaboot gi ñëpp njabootam bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam taalu bi laa yem bu fekkee ni góorgóorlu na du torox ba ñu di ko yem
loola bu sa amee rek na xoolaat boppam na vérifié waat boppam comme oto bu am paan ñu seetaan fu mu yàqoo ba xam waaw waaye du ci Seydina Limaamu kon nee ne man lu ma yor dinaa ko joxe te xam naa ne dinaa dee te du ma bu ma deewee kenn du ma indil sama alal foofu nee ne barab boo xam ne nag xam naa ne balaay bàyyeekoo te du ma fa dellu mu ne bu ma fa toogee wala bu ma fa bàyyee sama alal kenn du ma ko indil te kenn du ma ko yónnee kon du ma ko bàyyi sama alal. nee ne ci bari kap ga ak teraanga ja lépp lu mu yor daan na ko joxe ci alal ñan la koy jox mu ne aw nitam ñim ci jubli fii mooy ñi ko wet moo koy ko wet yan xeeti alal la leen daan jox mu ne diggante nag ak gàtt ak mbaam ak gaal wala liggéey gaal ni mu mettee li si ay dépense Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam da ka daal liggéey ba noppi jox ko aw nitam mbokki léwu te booba weddi ci tar na pexe yi taxaw ànd ak loola mu ngi leen di defal teraanga yooyu ku ci aajo nag mu jox la nag ku ci aajo gàtt mu jox la ku ci aajo mbaam ngir liggéey mu jox la ku ci aajo gaal mu jox la mu ne wa kulla maa yaxtaajuuna ilayhi lépp lu ñu aajoo yatu ilayhi dañuy ñëw ci moom yatuna ilayhi wa yu'inuhum ala dalik mu di leen dimbali ca loola doy na ci ndam ki lay weddi te bu jaax lay ñëw ci yow di la diis soxlaam yow yaa koy fajali soxlaam kooku wax dëgg yàlla bu doon mat nga kay kon gañe nga si moom victoire bu rëy sax loolu rek doy na si victoire loolu moo di sakk loolu sakk la moo tax xusnul muamala dafa am solo ci lislaam jëflante gu rafet donte ak ñalawe waaye bu doon ku ñëw mu dàqale weddi gi day gën a garaaw waaye ku ñëw mu dàqal jox la li nga soxla Cheikh déggul Cheikh Matar mu ne maa adami imaanihim bi booleeg ñàkk gëm gañ ko ñàkk yi moo baax yi moo baax waaw asaka sax di nga gis ku la mere doon tegu xam ne asaka du alal li tax séddale ko sa bopp xaw a garaaw kooku léeg-léeg di ko di la doo ko jox te pourtant ak xam la dafa bokk ci ñi yàlla wax na nañ leen jox asaka
yaa ngi asaka booy séddale am lu ndox sa digganteeg moom nga ne doog te yow fàtte nga ne asaka yi bi ngay séddale moomoo alalu yàlla la du sa bos waroo saa xejj ak seen wala Seydina Limaamu nag li muy joxe ko sam du ca xejj ak seen waxuma laa bu yàlla kon ndeysaan ku tabe la woon Cheikh Makhtar ne ànd ak gëmuñ ko woon mu ne noonu la ñu def ba def ko muy seen njiit bàyyi laay mu doon seen ak njiit moom lañ jël lépp teg ci loxo mu ji lu ñuy wax ca moom lañ koy waxe lu ñuy nas ca moom la ñuy nase te loolu lépp jëflante bu rafet ak ñoom moo ko ko indi ak fonk doomu aadama mu ne lépp lu leen mas a jaaxal lépp lu leen mas a jaaxal wala muy mbir mu mag ci ak ndogal wàcc ci ñoom ci Seydina Limaamu la ñuy dem sallallahu alayhi wa sallam te buñ fa demee fekk fa saafara soose yàlla boole woon ko ak ñoom mu ngi leen fajal nag yal na yàlla fajal ni suñuy aajo ci barke sallallahu alayhi wa sallam guddi gi liñ fi wax léegi yàlla na ko yàlla nangu ci jaamu yëpp yàlla na ko yàlla nangu koor gi liñ fi jaamu yëpp yàlla na ko yàlla nangu ah su liggéey kazalika liñ fi wax ak liñ fi def yëpp yàlla na ko yàlla nangu kaamir bi ñuy dégg nga xam ne si la ñuy dégg lépp bismillahi taala yàlla na ko yàlla nangu jéggal ñu suñuy bàkkaar jéggal ñu suñuy rëcc rëcc may ñu teewe ko ay déwén yu bari te rafet fekki bàyyi na ko suñu sanga bu tedd bi Seydina Abdoulahi ak njaboot yi may gouvernement ko jàmm may ko xéewal ñu jàkk ñoo gunge ci lu mel nii ba kër yàlla sama borom ba di ñëw ak mbiram ci ñun ñëpp jël ñu ñun ñëpp ñëppal ñu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam lam ñu dugal lépp ñu gis ko te yàlla yéen incha allah yal na yàlla faj aaju yéen allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin alayhi salaatu wa salaam ñu def ñetti fatiha ñetti ixlaas ak salaatu fatiha tey ñaan ku mën a fekk kaamil bi nga fekk ko ku ko mën a rek nga fas yéene rek nga xam ne Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam day wax ne sama borom dala fay yéene ni muy fay de kon nga yéene bàyyi ko rek ñu ñaanal ñëpp def ñetti fatiha ñetti ixlaas ak salaatu fatiha dal li ci jiital sang آمين قولوا آمين يا عباد آمين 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 يا آمين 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 suba xam nga yaa ngi ci ginnaaw tànta bi ñu fas yéene or suba xam nga yaa ngi ci ginnaaw tànta bi ci ginnaaw sëriñ bi